asalaamaaleykum wa rahmatullah ni ñu di ziar bu baax mbokk internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew ci leen wax ne nag bu ngeen bëggee jot ci suñuy vidéo abonné leen fii ci suñu chaîne YouTube waaye nag bu ngeen bëggee benn ci suñuy vidéo bañ leen a raw na ngeen taal cloche de notification bi bismillah fii niin ak daala yàllaaw sawi baqa abin بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا AJEDM Association des jeunes engagés pour le développement. Liswanu chinwa, liswanu mambay. Liswanu chinwa, liswanu mambay, babay. Booba ba tey ñu di ko xeex te feebar la boo xam ne mënoo ni fii nga koy jële mënoo ni kii moo la koy wàll mënoo ni feebar bi bërëb sàngam nga koy jëlee suñu borom moo ko indi muy loo xam ni ci mbindeef la day dox te ñuy ñaan yàlla rek suñu borom musal ñu ci te ñu bañ feebar bi dugg ci benn kër dugg ci benn jullit dugg ci benn njaboot ñu ngi koy ñaan yàlla. léegi nag dañoo defoon benn plateforme mu jóge ci ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng plateforme bi biñ ko defee. mu am ku tudd Fatou Diané nekk Diourbel mooy coordinatrice régionale madame Mbacke Néné Ndiaye mooy coordinatrice départementale ñun nag comme ay jigéen lañu te ci départemental bi la ñu bokk diggante Mbacke ak Touba boobu ba tey ñu di ci liggéey di ci sensibiliser nit ñi di lijjanti nit ñi ngeen gën a xamal nit ñi feebar bi ni muy duggee ak feebar bi ni muy def sensibilisation bi nag lenn rek la ba Covid bi amee ba tey rajo yeeg docteur yeeg président beeg ñëpp a ngi ciy wax ñëpp a ngi ciy def muy di premièrement raxas say loxo deuxièmement takk say masque gàttal say tànk bañ a dajaloo ci mbooloo yi ku am soxla takk sa masque dem ndànk doxi ko ñëwaat ku ko amul nga toog ci sa biir kër sa biir kër sax am na ci temps yoo xam ne war ngaa takk masque ndax nit mën na ñëw ni la salaamaaleykum te doo xam nit ki fu mu jógee ngeen bàyyi joxe loxo yi sensibiliser daal seen bopp ndax aar sa bopp la Covid bi moom ku ne war ngaa mën a aar sa bopp ndax dem nañoo dem ba problème bi bare na ba Macky Sall ubbiwaat yoon yi nit ñi di dem ak ñëw waaye njaboot yi ñoo mën a sensibiliser seen bopp sensibiliser seen i njaboot di leen jox ñuy raxas di leen jox ay masque tey nag ma xëyoon nag nuy si leen ndax man yéen laa am fu ma nekk rek yéen laa fa nekkal fu ngeen nekk rek man ngeen fa nekkal ma ñëw nag di leen sant nag ci biir marché bi ndax xam naa leen xam ngeen ma ne woon masque yi naa ko jëkk ci yéen jox leen ay masque ngeen tëye ko sensibiliser nit ñi di takk seeni masque. jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba jaajëfe Xaadimu Rasuul ñi ngi dalal di mbooloo bi yëpp ñu teew di santaat yàlla bu baax a baax di sant sëriñ di ñaanal sëriñ Moustapha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak rek di dellu nag di sant suñu maire bi maire di sensibilisation bu am solo bii mu def jël masque yu toll nii tuuse ko koñam jàppale ñu ko ci bale bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax gis nañ liggéeyam gis nañ jàppam ci association bi ak ci koñ bi ñu ngi ñaan ci yàlla mi nga xamante ni bii mooy aar tey sàmm moo sàmm ko tey yàggalal ñu ko ndax lépp lu mu am indi na ko ndaam bokk na ko waa daam di ko xamal di ko sant bu baax a baax ci turu waa association bi yëpp ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu baax a baax di ñaan nga yàgg fi lool te wér parce que yéen yëpp nga mën koo àtt seen sa taxawaay Cheikh Massamba sa jaay sama yese dey
musit moo di woon Bamba moo fi gën foofee musit moo di woon Cheikh Bamba moo fi gën foof ku ma soppal Serigne Touba su ma lay way Cheikh Bamba lay woy ma Bamba ay waay jajuti sa tabade ay jajuti tambe ay wata moroto jaju fote Bamba suma sama isa jay Cheikh ma sama isa jay Cheikh ma dumbe xapana ak baax Bursin moo ni woon Bamba moo fi gël foofee la jor Ngoone Latiir Jóob tubaab bee ko gàllankoor Alburi Njaay tubaab bee ko gàllankoore Samba Lawbe Faal tubaab bee ko gàllankoor Samori Touré tubaab bee ko gàllankoor Alburi Njaay tubaab bee ko gàllankoor Jiri Joor Ndeel tubaab bee ko gàllankoor waaw Alaaji Alaaji Fallu Mbakke baay meen waay ju la yaakaar doo ko mel waay ju la leemoon rabbi du sooy Sëriñ Fallu Mbakke baay yaay meen banque barisul Alaaji Fallu Mbakke moo ris ku bëgg Sëriñ Fallu ndel nii kon ko di bee dangay bees Sëriñ Fallu baay meen benn waay nee na ko dama la bëgg lu ma jéego ba gër boo Sëriñ Fallu naan ko dogob dogaraay fotulillah ku sopp Sëriñ Fallu na bëgg naa la Sëriñ Fallu naa la waaw Sëriñ Fallu baay mbeen ñi na woon jumaa ji lu di sotti baaji nan ko xaare waa asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ñu ngi nuyu bu baax mbokk internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyoo bi xalifatu général kulu murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu Cheikh jëm mu yàgg fi lool te wér ak mboolem ñu taxaw liggéey Sëriñ Tuubaa bi tey nag ñu dellu si waat ci suñu 4e opération ñu ànd koog waa association des jeunes engagés pour le développement de Ndam ñu jënoo tey jii ak le président de l' association Serigne Baye Mor ñu ngi leen di jërëjëf. ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. jërëjëf Serigne jërëjëf Serigne Baye Mor ginnaaw nuyoo bu am solo boobee tey jii ngeen nekk seen 4e opération ñu bëggoon ngeen wax mu liggéey bi tey nan la doore ak nan la demee. waaw dellu sant yàlla bu baax a baax li ñu toog xel ba ñu fekkee ko ay ati at di ñaanal si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool tamit te wér liggéey bi comme ni ñu ko baaxoo àjjuma bu nekk rek noonu lañ ko defaatee ci àjjuma yi tey jii nii waaye ñu gën a yeesal liggéey bi ndax tey ñi ngi dugg si ci bërëb bi nga xamante ni bii mooy marché bi te ku ne xam na ni marché aaja na set ndax li jëm ci suñuy biir yëpp
fa lañ koy jaayee tey jii yàlla def ñu dugg fi fas yéene fee amal liggéey ba mu solo nga gis mbalit bi nga xamante ni bii génne nañ ko ci marché bi ñu jàppale ñu tamit jox ñu camion boo xamante ni bii ñu ngi ci tonni mbalit mi fas yéene génne mboolem mbalit mi nga xamante ni bii mi ngi ci biir marché bi daal. jërëjëf Serigne Baye moo tontu bi am na solo lool ku ne xam na ni jamonoy mbas mi lan toll ñu gis ni def ngeen ci démarche yu am solo démarche yooyu nan la demee. waaw démarche yi weesuwul comme ni ñu ko bëggee rek te Serigne bi digalee ñu ko noonu wax ni saa bu nekk nañuy set ci suñuy jëmm set ci suñuy dëkkuwaay rawatina ci masque yi nga xamante ni bii sëñ bi fu mu toll mën naa ne di ci wax ngir ñu sàmmonte ak sart yi loolu moom moo waral tey jii ñu toll 200 masques suñu maire Wack jàppalee ñu ko maire Wack di maire boo xam ne ci koñ bi la dëkk doon jàmbaar loolu ci gox bi poussé ñu masques yi ñuy rafetlu bu baax a baax liggéeyam di sensibiliser ñëpp tamit ci masques yi nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax ndax suñu faju aajo képp la nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey am solo waaw di woo autorité yi nga xamante ni bii ñu ngi ci koñ bi kilifa yi bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni bii mën nga ñoo jàppale rek ñu ngi lay tàllal loxo ñun waa association bi bàyyiwuñu kenn di sàkku ndimbal ci yëpp nag rawatina ay jumtuwaay yu jëm ci wàllu liggéey bi xëywuñ ci daal rato bale peel burwet lu ñu waay jàppale rek ñun bëgg nañ Touba gépp set daal waaw bëgg nañ Touba gépp set loolu rek lañ bëgg am sama yow it ñi ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi ngay def ci site internet bi nga xam ni feesal ci liggéey sëñ Touba rek ngay def ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi nangu ko ziyaare sin fallo bayu ben ina wala maja duwaje nanga gala mande monde ama fara wa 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 mande monde ama fara saya njaay biram jabi ma jangay fa benaru degen fa ma forma yasin daw mi ke mo saya kira fal jol jol yawa Raval joli joli yawa Seex Mbay doxalal joli joli yawa bul fàtte abonné like tal cloche de notification bi boo bëggee jot mboolem suñu vidéo